alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi ñu mbokk sant borom bi subhanahu wa taala feer na mu benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom noo ngi baalu ak ñëpp te di leen baal tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñu ñëpp mbokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci benn ci bàkkaar yu mag yi ñuy tuddee ngistal ak ndéggital ngistal ak ndéggital ar-riya wa suma bokk yi xam ngeen ne jëf ju baax mooy li lislaam santaane alquran indi ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko ñu tuddee ko al amalu saalih jëf ju baax jooju nag ñu tuddee al amalu saalih mooy jëf joo xam ne ngistal nekku ca ndéggital nekku ca mooy jëf joo xam ne ngistal nekku ca ndéggital nekku ca kon jullit bi nekk gi mi nekk ci àdduna di sàkk ngërëm la borom bi subhanahu wa taala ak di dox ci liy tax bu àllëgee mu tabbi ci àjjanay borom ba dara jiituwu ci mooy jëf joo xam ne jëf ju sell la jul sellal jëf ju sell jul sellal mooy jëf joo xam dañ koo def rek ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala ma sàmba taxut ma demba taxut keneen taxut waaye da ngaa jëf-jëf ji rek ngir yàlla ma waral sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bu delluwaatee ci masaalik ne nit ki buy jëf nay jëfal ki nga xam ne saa yu ko gërëmee mu am ngërëm muy yàlla borom bi subhanahu wa taala nit ki tamit buy jëf nay jëfal yàlla mi nga xam ne saa yu ko meree moom borom bi subhanahu wa taala mu gis am meram kon loolu li ñu ciy dégg mooy lépp looy jëfali doomu aadama ak lu mu mën a doon na nga koy jëf ngir jëmmi yàlla ji borom bi subhanahu wa taala bañ cee boole ngistal bañ cee boole dara loolu mooy al amalu saali al xaalis li wajhihi mooy jëf ju sell joo xam ne jëmmi yàlla rek moo tax jëfi jëmmi yàlla ji tax nag bu doomu aadama tax même sëriñ bi nga sukk jébbalu bokk yi li nga koy jox jiital ci yàlla jébbal gi tamit na jëmmi yàlla ji tax ndax bu jëmmi yàlla ji taxul nga jox ko sa bopp mën naa nekk ci safaan nga di ko ci roy te fekk ne loola mu nekkee du diine waaye bu jëmmi yàlla ji taxee nga jox ko sa bopp bu nekkee ci safaan da nga ko fay déwee rek wuti yàlla mi nga xam ne moo leen bokk yéen ñëpp yilif nga teg sa tànk fi yàlla santaane nga teg fa sa tànk kon loolu dafa am solo ci nit ki mu di ko xam kon yàlla la ñuy jiital ci lépp yàlla la ñuy joxe nit ki boppam boo koy jox sa bopp da nga koy jox ngir yàlla soo koy liggéey nga di ko liggéeyal ngir yàlla soo koy dimbali nga di ko dimbali ngir yàlla soo koy laabire nga di ko laabire ngir yàlla waaye bu ko laabire wala nga di ko dimbale wala nga di ko jox sa bopp lenn ni intérêt àdduna tax ngeen ànd yéen ñaar moo waral bu ca yàlla génnee rek ngis ta di daal di dugg moo tax ñu ne jëf jum mën a doon su fekkee ne yàlla dañ ca biir jëf rek su boobaa ngistal la moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi subhanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teraloo ñu ko ne nan mooy tandiku ngistal ak ndéggital wax na ne bokk na ci bàkkaar yu ndaw yi li lislaam di tere mooy ngistal ci bàkkaar yu ndaw yi la bokk bàkkaar bu ndaw nag nit bu ci saxee mën na ko yóbbu ci bàkkaar bu mag moo waral ñuy ragal toujours rek jaam bi di toxoo dëkk wa bàkkaar bu ndaw ba mu koy yóbbu ci bàkkaar bu mag kon bokk yi kenn ku nekk ci ñun lépp lu muy def rek na ci jiital yàlla te xam ne ngistal baaxut ngistal nag bokk yi bokk na ci nit ki su fekkee ne jukkaam la bokk na ci li tax yàlla du nangu jëfam bokk na ci li tax yàlla du nangu jëfam bokk na ci li nga xam ne tamit jullit bu ci nekk war na koo xam ngir mu moytandiku ko ci sori ko bokk yi bu nee ngistal nag mooy lan mooy jaam bi feeñal ak jaamu rafetal ko ngir nit ñi gis ko xam nga léeg-léegi nga gis koo xam ne ni muy julee ci jàkka ji bokkut ak ni muy julee këram bu julee ci jàkka ji ponk yi dana mat sujjóot yi dana mat xuud yi dana mat xiyaam yi dana mat mais bu demee këram moo ganaar goy cof ñooyam allah sami allah rabbana maanaam du teewlu julli ga waaye bu ñëwee ci jàkka ji wala ci mbooloo mi nag dana ko jéem a rafetal ba nit ñi ne kii ab jaam ko teel la
loolu bokk yi ngistal la ci ngistal la bokk yooyu ñu bàyyi ci xel kon bépp jëf nit boo xam ne ci mu ngi koy jëf ngir bëgg ñu tagg ko ca ngir bëgg ñu tagg ko ca rek nga xam ci moom jubluwu ci tamit ngir ñu tagg ko ca rek su boobaa jëf jooju day dugg ci ngistal mooy kon feeñal jaamu goo xam ne yow jubluwoo ci lu dul nit ñi gis ko ba tagg la ca li wutale nag ndéggital ak ngistal mooy li ma wax léegi maanaam jëf joo xam ne bi nga koy jëf yàlla taxul suñu borom nee na alladina hum an salatihim saahuna alladina hum yurauna wa yamnauna almauna am na ci gaa ñoo xam ne bu ñuy julli dañuy faj seen julli saahuna waaye am na ci ñoo xam ne alladina hum yurauna wa yamnauna almauna nga xam ne ci biir julli gi sax dañ ciy def ngistal lii nanuy kaaw yi foofu bu ñuy julli dégg nga nanuy nangam ak nangam ci amaana bu ñu wéetee sax du def loolu subaa ci loolu ngistal am na ci ñoo xam ne tamit sarax bi ñuy joxe li ñuy joxe ci seen alal di ko génne di ko jox ñeneen ci mbooloo lañ ko dàq joxe sax bu dul ci mbooloo léeg-léeg nga gis ko bokk yi léeg-léegi ci mabal ci kàddu gi ci daayira yi ñu toog di waxtaan wala ñuy wax nangam ñu ne léegi soxla na nangam ak nangam den waaye nag bind ma 100,000 wala 200,000 ñu bind ko 100,000 200,000 ñu jóge ca mbooloo ma ñu naan ko sa waay foo toll mu ne xam ngeen rek mbooloo mee taxoon rek man yooyu mooy loolu te loolu day bari nga xam ne maanaam yàlla taxul woon mu bind loolu ngistal moo tax wala am ci koo xam ne tey jii boo ko fekkoon ci këram laaj ko du la jox waaye foog fekk ci mbooloo laaj ko rek mu daal di génnee yëkkati ko wane ko ñëpp gis ko mën a la am yàlla taxut kon nit ki dafa war a xam ne li yàlla tax ak li yàlla taxul moo tax sarxe boo koy jox boo koy def ndeyjoor bi bu ko génnee bu ko càmmoñ bi yëpp laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa kalladi yunfiqu maalahu riyaa annaas suñu borom nee na bu leen génne alal bu leen sarxe ba noppi booleeg damu ak i lor al adaa mooy sarax boo xam ne day ànd ak lor maanaam nit ki jox nga ko ngir jéppi ko waaye am waay lu yàlla gëm trop te mën a laaj waaye da ngaa soof waaye am yooyu yëpp bokk yi joxe jéppi la su boobaa baaxul nit ki kon soo koy jox bu ko joxu jéppi soo koy mayit bu ko mayu jéppi soo koy xañit bu ko xañu jéppi kon laa tubtilu sadaqaatukum bokk yi bil manni wal adaa kalladi yunfiqu maalahu riyaa annaas kon war nañoo xam ne jëf joo xam ne yàllaa tax ak jëf joo xam ne yàlla taxul yooyu ay ngistal la bu dee ndéggital nag mooy nit ki jëf dara bëgg nit ñi xam ko yow képp yàgg yàlla la woon mais il faut nga créer nit ñi xam ko misaal léeg-léeg nga gis koo xam ne bokk yi ni muy jànge alquran yàlla taxul daa bëgg li yuqaala annaas hada qaari'un lil quran ngir ñu ne kii def jàngkatu alquran la ci am na loo xam ne bokk yi léeg-léeg nga gis ko ci jàkka yi te sariya da koy tere dañ koo sib ci biir jàkka yi maanaam di ci biir jàkka jël sa jukkal alquran di jàng ca kaw déedéet yaa ngi tànqal ñeneen ñi léegi-léeg nga gis ko tamit ci biir julli gi bokk yi da ngay dend ak nit mu war a wax subhaana rabbil aala wala subhaana rabbil asim wala muy caaye wax war ko wax ndànk mais da koy wax ba yow yaa ngi koy dégg tahiyat sakiyat nangam ba yow yaa ngi koy dégg wala mu naan subhaana rabbil asmaani déedéet jëru ko yàlla tax nga di ko wax ko ni ñu ko waxee ne ñu ko wér te boo demee ci xale yi da ngay wax ne su fees ne nit ki di taaye wala muy def naan ba kim denn sax di ko dégg te ñu bari da ngay gis léegi ci biir julli sàppe yi koo xam ne ba rukkoo ba nga naan subhaana rabbil azim di ko wax ca kaw yaa ngi tànqal ki nga dendal ki ngay wax ki nga dendal mi ngi koy wax yaa ngi koy wax yàlla ngeen koy seere leen ko yàlla wala ñu toog muy taaye mu di ko wax ba yëpp yaa ngi koy dégg tey yat sak yat tey bat sarwaat bokk yi danoo bëgg nga di ko wax ndànk yàgg yàlla rek ak mi ngi koy déwén te loolu da nga ko gis ci jàkka yeeg jumaa yi ci mbooloo yi léegi yi may wax ni man seetlu naa ko te gis naa ko ci doomu aadama yi bokk na nit ki li mu jëf bu yàlla taxee jëru mu di ko wax ca kaw yooyu bokk yi ay mbir la yoo xam ne bu fekkoon danoo wax ñu di ko wax ca kaw bu ngeen demee ci téere yi fekk ko ci kon yooyu xeet yooyu loolu ci ndéggital lay dugg ndéggital mooy jëf loo xam ne da ngaa bëgg nit ñi di ko dégg te xam nga nit ki mën naa jëf loo xam ne moom jubluwu ci nit ñi dégg ko waaye jëf ja na mel mooy tax nit ñi jottale ko ba nit ñi dégg ko loolu baax na jëf-jëf joo xam ne yow bëgg jubluwoo ci nit ñi dégg ko waaye li jëf ci sell ak li mu rafetee dana tax nit ñi jottale ko ba ñëpp dégg ko man caa roy loolu baax na waaye nag jëf joo xam ne bokk yi da ngaa bëgg rek ñu ne diw nangam ak nangam jëf jooju moom baaxul moo xam ci waaraate la moo xam ci sikkar la mooy sikkar mooy jàng alxuraan wala yor sa kurus di werdi wala nangam ak nangam léeg-léeg da nga koy gis gaa yoo xam dañu yor seen kurus sax toog ci mbooloo mi naan sëllaaw ma nangam wala ñuy rafar tuñ bu baax ñu naa sa waaye ñi foo ko fekk day ñoddi yooyu yëpp bokk yi dañ ci mooy tandiku li yàlla tax daal ñu di ko jëf dañ koy jëf ngir yàlla
wala koo xam ne yaa fanaan sam néeg fanaan sab der xëy toog ci mbooloo mi téeméer rakk la doon naafile ku la ko laaj yàlla taxoon nga di ko def yow la kenn laaju la doon naafile bi sañ naafile bopp la sañ jaamu yàlla la wala man du ma ne nangam ak nangam li gaa yi def gaa yi moom léeg-léeg nee na du ma nelaw guddi fekk ne dama biddanti kon yooyu yëpp it nañu bàyyi xel ne yow yàllaa tax nga di ko def nekkal ci li nga nekk rek kon ku yàlla tax ngay def rek yenn yi maanaam jëru ko kon bokk na ci nag shirk maanaam shirkul asgar mooy yéene joo xam ne bokk yi yéene jë da nga koo jëf da nga koo yéene waaye yàlla taxut te xam ngeen ne yéene moom baxru laa saaxil la maanaam géej gu amut tefes la su ko defee kenn ku nekk ci ñun la ngay def ak la nga yéene ñu jublu ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala ak jublu ci tamit am ci ngërëmal yàlla ak jege borom bi subhanahu wa taala ma waral képp koo xam ne li nga yéene da nga cee bokkaale yàlla wala ci sag demeel loolu su boobaa da nga xam ne yaa ko def muy shirkul asgar suñu borom nee na fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salih wala yusrik bi ibadati rabbi ahada yàlla nee na képp koo xam ne bëgg ngaa dajeeg àll ak sa borom subhanahu wa taala da nga jëf jëf ju sell te bul bokkaale ak sa borom subhanahu wa taala ci bépp jëf kon loolu it ñu bàyyi ci xel moo tax sëñ Tuubaa boo demee ci masaalik nee na dëgg-dëgg ndéggutal ci waxi borom bi subhanahu wa taala mooy siiwal jëf joo xam ne jëf ju baax la ngir nit ñi xam ko kon loolu mooy ndéggutal mën ngaa jëf jëf ju baax yow doo ko waxee yow mi ko jëf waaye kenn ay gis nga jëf ko koo koy dem tasaara jëf ja léeg-léegi mbokk yi ñu gis li xew ci jamono dana xaw a dugg ci ngistal am na ñoo xam ne bu ñu yóbbu addiya sëriñ bi li fee filmé wuñ ko duñ dañu jàpp ne yóbbuñ addiya dañ koy filmé mu jaar ci sëñ ko nangam ak nangam mais ñooñee ko doon yóbbu seen maam ak seen baay yóbbu nañ ko ci sëñ ba nga ko daan yóbbu te kenn mus koo génne lan koy xamee mooy leetar yi ñu daan bind rek di leen sant ko gërëm gars yi nag caméra yi la ñuy wut ñu dar leen tiktok yi daal di génn ñu def nangam ak nangam ak nangam ak nangam d'accord ñoom jubluwuñ ko ci waaye da ci am ñoo xam ne lañ cay jublu mooy ak ndaw kon jëf bu yàlla taxee rek seeral ko yàlla bi subhanahu wa taala léeg-léeg it nga gis yoo xam ne nit ñi dañ koy jëf waaye jubluwuñ ko lu dul ñu wax ko jubluwuñ ko lu dul ñu wax ko bu fekkee yow dañ caa jublu rek ngeen ñu wax ko moom ngi sall waaye yow waaye jëf ji dañ ko jëf ngir yàlla keneen ku ca tombeel nag ba wax ko nag yow sa yoon nekku ci tasaare ko lu baax la ndax lu baax la kon nag loolu bokk na ci Sëñ Tuubaa li mu jàngale foofu ba tey maanaam dëgg-dëgg ngeen ndéggital mooy lépp loo xam dañ koo askane àdduna lu ma naw tagg wala naw jëf yooyu yëpp bokk yi day dugg ci ngistal nag mbokkum maanaam loolu lépp day dugg ci ndéggital laa bëgg a wax ndéggital nag mbokkum ngistal la ñoo bokk baay ak yaay boo leen doon xool dag naan ngistal ak ndéggital bokk na ndey wala ñu bokk baay moo tax ma Sëñ Tuubaa ne la bu dee ngistal nag mooy nit ci jëf joo xam ne jubluwu ci lu dul ñu màggal ko jubluwu ci lu dul ñu màggal ko indi sabataan dem sax na wala mu jëf ñoddi aw yiw wala jañ aw lor nga xam ne jëf ci yow jubluwu ci lu màggal ko ñu màggal la wala ñoddi aw yiwu ca ñoddee wala jañ aw lor kon loolu dañ koy moytandiku moo waral léeg-léeg nga gis koo xam ne sax maanaam jëmmi boppam ci boppam la bëgg ku ko màggal jëmmi boppam maanaam bu demee ci barab xamee wuñ ko faaw mu wane boppam maay doomu diw maay def nangam maay nangam ak nangam yow bu fekkee ne sax xamuñu ne yaay génn ci télé bi nga ne man maay def émission sangam da nga koy gis ci gars yi xanaa xamoo moom man maay def émission sangam maay imam sangam maay nangam dé loolu jëru ko nekkal ci li nga nekk rek yàlla moom bu la bëggee feeñal kenn mënu ci te mu feeñal la su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn hadis su borom bu la bëggee day wax malaayka yi diw doom ak diw dama ko bëgg na ngeen ko bëgg ngeen di déclaré ci asamaan wax ko ngeen wàcc ci suuf xobi garab yi bant yi mbedd yi yëpp nee leen diw doomi diw dama ko bëgg su ko defee ñooy déclaration boobu malaayka yi déclaré ñooy moo yóbbu sa tur yow foo xam ne yow sax doo xam falaanu waaye nit du gaawee boppam ñëpp ci ndaw ñi nag sama classe gi nag ñoo tax may wax yàkkamti ak bëgg a siiw dégg ak bëgg ñu xam leen ma waral ñu wut ay tiktokers yoo xam ne fu nekk rek ñu caméra leen tagg leen wala ñu wax nang léeg-léeg sax ñu wax nit ki loo xam ne nekkul ca moom wallahi lazim léeg-léeg nga gis ko gars yi la warta ne dama yàlla jégal service suñu jabar si yi nga xam ne ñu ngi dafa bari
mi ngi nii ku dikk léegi jooni la yore lu mu aaju ma fay nangam fekk ko sa araam loolu lépp dara lu ci dégg moo waral ci sariatul islam publicité am njaay sax ñii ñu koy publicité rek du dagal ndax da nga wax ci biir njaay ma lu du dëgg nit gis ko xeemeem ko dem jënd ko loru ci yooyu yëpp moo tax sariya di ko mooy tëndiku kon mbokk yi sëñ Tuubaa nee na dëgg ngistal mooy nit ci jëf joo xam ne day bëgg ñu màggal ko ca wala mu ñoddi ci aw lor wala nangam am na ci ñoo xam ne nag ay fiir leen moom lam waxoon ci masaalik ne isbaana jëhran annama suyuq hada zaman jullum fuuxu sëñ Tuubaa nee na te loolu moom ko waxee yàgg na de jamono ngi ñëw joo xam ne sëriñ su bëri ay fiir la ñu doon isbaana jëhran annama suyuq hada zaman jullum fuuxu xam nga lu ko waral kenn ku nekk da ngay incarné lu nekkul ci yow kenn ku nekk ngay woote lu nekku ci yow bëgg nit ñi gëm la wax teg la sa paas wala nangam fekk na yow li ngay woote sax wallahi asbilan bu dee xam-xam la bu dee nangam ak nangam la sëñ Tuubaa waxoon na jamono bu yàgg moo waral jamono bi nit ñi yeewu leen de bari na ci yoo xam ne sëñ bi mi ngi xew ci jamono ñàkk yeewu moo cay dugal doomu aadama bi ku yeewuwul nag moom ñu yeew la isbaana jahran annama suyuq hada zaman julluhum fuquuq sëñ Tuubaa dellu waxaat ca biir ci li muy jàngale rek wax ci biir bayit yooyu nee na da nga ci gis koo xam ne sëriñ boo xam ne maanaam nit day ñëw ci moom di tagg moroomu sëriñam ci mbaaxam ci doxalin ci jëfilin mu mer day mer ngir yow tagg gi nga tagg rek jëm nit koo xam ne gis nga ko mu sell mu baax mais dañ ci gis koo xam ne moom koo xam ne tamit maanaam nit ñaa nga bari ca këram bu dégg ba te oto yaa ngay ñëw daal yi ñu ngi ko suma ci buntu ba te ñoo golo ñoo tolloo daraja ci suñu borom wa warada rahmanika al xirli moo tax ku yeewul rek ñu yeew la yooyu yëpp nag ba ko sëñ Tuubaa di jàngale bari na ci xeet yooyu yëpp ci ngistal képp la jublu leneen nekku ci kon mbokk yi ñu tudd tuuti nag leneen ci ay mandarga yoo xam ne mandargay ngistal la bi ci njëkk mooy ku bëgg a siiw loolu mandargay ngistal la damaa bëgg a siiw yow xaaral ba yàlla siiwal la yàllay siiwalu la force ne da ngay siiw loolu ku koy def ngistal la rawatina nag ci mbooloo léeg-léeg ndaje mbooloo mi am daayira bi am wala nangam am kaddu bu ngay jël bëgg ñu xam laa tax mais yàlla taxut wala il faut ñu tudd la ca kaddu yi wala cérémonie officielle yi wala yu mel noonu am na ci ñoom buñ leen tuddul ñu mer xanaa yàlla taxul ñu ñëw ca màggal ga wala ca ndaje ma luñ ca juróom da ngay ñaan ah sëñ diw de tuddoo ko sëñ nangam demoon nangam wala moom mu nga xam ne tuddoo ko moo di la diw laa tudd wax ma yooyu sëñ bi baaxul yooyu yëpp ci xeetu ngistal la bokk yàlla bu taxee nga dem ci barab demal toog ca barab ba bu la tuddee baax na bu la tuddul baax na waaye lu ci bare yooyu duñ ko def moo tax bu suwur fi mujtama bëgg a siiw bëgg a yëkkatiku ci barab yooyu yëpp ci xeetu ngistal lay doon beneen bi ci des mooy maas goo maaseel bëgg ñu yëkkateel teg la ca kaw loolu nag moo am ci seen maara yi moom day fu fekk da ngay bëgg rek ñu yëkkati la suufeel sa morom déedéet sëñ bi maas goo nekk fexeel ba géemal sa bopp man tawaadaa lillahi rafa'ahu laahu yonente bi nee ne ku toroxlu ngir yàlla yëkkati la gaa yi ne dañuy bëgg yëkkatiku te duñ toroxlu kon bokk na ci mandargay ngistal mooy maanaam maas goo nekk rek bëgg ñu ne ci seen kaw loolu bokk na ci mandarga yi bokk na ci mandarga yi bokk ci mooy lenn ci sama classe bi nga xam ne amuñu xam-xam di ko def fu ñu toog di ubbee masala mu dikk ñu ne xam naa ko laa adri moom duñ ko wax te nit su la almi laa adri yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xaaju diine mooy xaw ma loo wax ñu am nañ ca xam-xam boo xalaat ñu ne indi ci seen xalaat fekk na la ñuy wax lépp fajil alhamdu yooyu bokk na ci tamit bokk yi mooy koo gis jàpp ne yaa ko gën bokk yi loolu dañ koy moytandiku mbooloo mi fu mu dajee rek nga jàpp ne mbooloo mi yaa ci gën mbooloo mi fu dajee nga am yow rek yaa war a jël kaddu mbooloo mi fu mu dajee fu mbir mi neexee fu bernde yi neexee yow képp yaa ko yeyoo am na gaa yoo xam ne dañu bëgg lu dëll rek ñoom rek dañu tàmbale ci moom yooyu yëpp bokk yi xeeti ngistal la te nit nag bu mu jàpp ne kenn moo ko gën ngëneel moom ma nga jëf suñu borom wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu si fadli asim moo tax borom istaaru wax na ko nee na bul wax fii laa ca saano la taqul asli wa fasli abada innama asul fata ma qad xasal xad yasudu lmaru bi xayri abdin wa bi usni sabak irqamu zaxar diway sa baay diway sa maam nii laa mel fii nee na bul wax loolu xad yasudu lmaru nit dana doon ab sang te boo xoolee ay baayam sax ay kedda lan woon bari na ci ñu defaroo fi ñu doon nii ban leen defaree lañ leen xam mais xamuñu seen i baay kon foofu mbir bi nekku fi Sëñ Fallu nag nee na woon doomu diw ak diw rakkar rek kon nit ki dafa war a am loo xam ne da koy moytandiku yooyu tamit bokk yi ñu di ko bàyyi xel beneen bi ci des mooy
bëgg werante ak wax ju bari na ci garam place yoo xam ne dañ nag bu diw dee ñëw dana yi diw a ngi ñëw noppi leen kooku moom dafa war a xoolal boppam koo xam ne garam place bu ñu ñëwee diw a ngi ñëw na xool boppam werante wu ci garam place yeeg ci barab yeeg ak ci nangamanam yooyu bokk yi léeg-léegi day jural riya ak wax ju bari moo xam ci daayira yi wala nangam ak it nit ki ci boppam di jéem a soppi jëmmam ak di askanale ci jëmmam loo xam ne nekku ci wala muy woote loo xam ne amul ci moom loolu ngistal la te loolu léeg-léegi ñu ngi koy gis léeg-léeg ci mbat danaa ko wax di ko bàyyiloo xel ñi ma maaseel jamono muy màggal yeeg daayira yi da ngay koo xam ne laxasaay bu dee takk bokk yi di dem danga bu dégg bëccëg léeg-léeg mu fekk sa lu jóg ne subhanallah daal di jàll nangam ñu ne aw góor gi sa waay jàmbaar yaa ngi ci waaru ne ne waaw askay bu loola jàllee bu la takk loolu laxasaay gi yónni la marsa nga bañ kaa yi dem nangam de doo ko def yow kon am na lu taxaw ngay laxasaay xam nit ki li mu nekk da koy gëm ba bu ëllëgee sa kilifaam bu na ko ñëwal nga def nangam takk laxasaay ga na nga ko tax soon def kon waaye bari na ci ñoo xam ne jag jéeg fërëx jéeg xaptaan jéeg nangam ak yu mel noonu yu ci bëri su loola la tax ñu koy def bu jàllee bu deen ko seen kilifa woon ba sant ne ko dootuñu ko def bokk yi loolu nag ku koy def yaa ngi ci biir ngis tal ba loolu ñu bàyyi xel beneen bi ci des mooy bëri sikk ba noppi di turu sikkas nit ñi bëri sikk ba noppi di turu sikkas nit ñi ku koy def yaa ngi ci dugg nga ci mandargay gis tan wa dum ala nasri aybi nafsika wa dawihi wa tubli xawfi rabbika sëñ Tuubaa neen xoole sa sikk nga jéem koo saafara ca bàyyi sikkas nit ñi nag dañuy yor ab kilo di wax li bari jàmbur kilo sikk la ñuy yor di wax li bari jàmbur kon nañ si moytandiku loolu bi ci mujj bokk yi mooy koo xam ne buñ waxee penk mu wax sow ñu wax sow mu wax penk loolu mooy lan xaalis tu'raf fu mbooloo mi jëm la doo fa jëm kooku nag ko koy def da ngaa bëgg a siiw xaalis tu'raf yow fu mbooloo mi jëm doo fa jëm loolu képp koo xam ne dañu si yow mandargay ngistal la yàlla na yàlla musal ci ngistal yàlla na yàlla musal ci ndéggtal daa bokk ci li yàq jëf yi kon képp koo xam ne ndaw nga ñu mamaaseeg yow jamono maa ngi la koy dénk na nga moytandiku jëf yooyu te lépp loo jëf bokk yi nga jëf ko rek ngir yàlla bu ma sàmba tax bu ma dem ndax sëriñ beeg waajur weeg dégg nga dongo beeg ku mu ci mën a doon la nga koy jëfal na yàlla rek tax soo ko jëfee ngir yàlla fay la ci mais soo ko jëfee ngir doomu aadama bisa ngi ñëw doomu aadama ba nga ko doon jëfal ngeen am problème ngeen xuloo wala ngeen mero wala nangam nga dagg loolu doon ko jëf te yàlla taxul taxul woon yal na yàlla musal yal na yàlla jàmmal yal na yàlla jéggal yàlla suñu borom subhanahu wa taala musal ñu ci ngistal wa kun mu'aysan lana min sharri siyasati ma sarifa min sharri ayni yàlla wa sari wa sariqa al insi ma jinni wa sawadis mi yàlla tawi lana umrana sahil lana badana wa habna rusda wa tawfiqa yàlla ودمرا كل أعداء تدرك بنا قبل الوصول إلينا يا الله يا الله اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب